xibaaru biti réew yi ak Fatou Kiné dañuy dem fële ca Bénin ku jégi ñoom dañoo ragal ñu ber leen ci élection yi. ma nga ko loolee la ñu ragal soxna naata ndax dafa am lu Sénat ba di sàkku ci ñoom te booba tey matalee guñu ko ñu dëgmal nag ay législative juróom-ñetti fan ci weeru janvier bi ñu dëgmal ci la ñu ko jàpp commission électorale boobu nationale autonome ba di Sénat nag mu ne ku jégi na daal di indi yenn ci ay pièces yu mu koy laaj waaye démocrate yooyu nag nga xamante ni njiit la di ka nekk bokk njiit la di président Boni Yayi ma fa nekkoon njiitu réew moom it bokk na ca ñooñee aset ji maanaam dibeer ji sax laay wax démb parti bu kujjek politique gi nag moom ba nëga ni ñu ni ci li ñu wax jotagul dajale kon këyit yooyu ñu koy laaj ñuy ragal nag ne boo moyul la amoon atum 2019 dana amaat ñu wax ci leneen muy nag ko ñu jàpp fële la ca Istanbul gannaaw nag attentat bu amoon foofu ci dibeeru démb ji gouvernement ba nag mu ngay joxañ baaraamu tuuma fi mu ne noonu kurd yooyu ñu duppee les PKK am na ci nag benn doomu aadama démb moom dafa daal di yoroon rek benn ndell ba mu demee nag ca tali ba ñu naan Istiklal muy ci dibeer ji nag nekk ci Istanbul ca la daal di kalaatale yëf ya ba juróom benn doomu aadama daal tey ñàkk seen bakkan foofu nag ñu ràññee ko lool tali boo xamante ne nag ab njënd ak njaay am na fa doole njiitu réew ba di Recep Tayyip Erdogan nag ak vice président ba ñoom nag lu ko jiitu sax ñi ngi doon wax ni benn soxna moom moo nekk ci ginnaaw attentat boobu soxna soos it ñu jàpp ni mi ngi bokk rek ci Kurdistan yooyu ñuy woowee les PKK ñu wax ci démb. waaw si waaw 13 novembre 2015 aussi je sais pas nit ñi kalaatee ay bomb bëgg nañ date boobu de 13 novembre 2015 yaa ngi fàttaliku Bataclan li ewoon ak disons ba am 130 morts ak 413 blessés je pense ci attentat yi amoon France lëmbele woon donc 13 novembre bon mi ngi noonu kii sax nee nañ du maanaam xam nga li ñu faral di seetlu sax mooy dañuy jël bomb yooyu di ko takk seen bopp waaye kii dafa posé bomb ci li ñu wax mu mel ni kon def na ñaawte waaye bëggu ca woon a dee ma ngoog ñu daal di wax ci troupe russe yi nga xamante ne nag fi mu ne nii ñi ngi wax ni par région boobu maanaam dëkk ba ñu naan Kherson nag defati nañu fa njombe loo xamante ni daal njombe lu doy waar la foofee sax di Kherson gis nañu ne l'armée bi jotoon na ko nangu waaye nag dañu seetlu ni dafa am daal ay boom yu metti boom bakkam yu ñu fa def Volodymyr Zelensky moom moo ko xam ne démb ci dibeer ji mu teg ci nag ni ñooñu sax ñu faat gis nañu seeni néew bokk na ci ay militaire ak i civil dëkk boobu ma wax léegi muy Kherson armée bu Russie nag daanaka ni ñu ko waxee rek du gëj di fa def ñaawteef yu ni mel saa yu ko defee rek day mel ni moom mooy gën a ñaaw bu mu njëkkoon a def ñu wax ci COP 27 ba am fële ca Égypte ñu ngi koy wéyal nag xam ngeen ni dana jeex ñaar fukki fan ci weer wii ñu ne waaye nag dafa mel ni bisub tey jii daal ak ëllëg du ñàkk soxna yu Kenya yi la ñu koy jagleel ndax bu ñu ne coppiteg jaww ji jàpp nañu nag soxna yi ñoom it foofee ca Kenya daal ñoom ñoo ca gën a loru ndax bu ñu xoolee Kenya wàllug maanaam ndóol dafa am doole lu soxalit bekkoor it naka noonu te loolu ñaari saa yi ñu ko waxee soxna yi ñoo cay gën a loru ndax liggéey bu ci ëpp ñoom ñoo koy def kon coppiteg jaww ji dina leen laal bu baax a baax ba tax na ñoom it daañu leen waxtaane ci ndaje boobu soxna naata beneen ndaje ñu koy waajal ëllëg muy ndajeb G20 di boole nag ñaar fukki maanaam puissance réew yi ñu jàpp ni ñoo ëpp doole ci àdduna bi ndaje moomu nag fële lañ koy defee ca Bali ma nga ca Indonésie ndax Indonésie boobu sax nag moom mooy dalal ndaje mu yaatu moomu puissance yi fas yéene ko sekk waaye lu ko jiitu maanaam tey jii ñi ngi xaar ab ndaje diggante njiitu réew bu Amérique ak bu Chine ponk yi ñu fay waxtaane nag dina ca bokk wàllu ko wér-gi-yaram lu soxal wàllu énergie bi ndax xam nañ ni énergie bi am na ay jafe-jafe ndax am na yeneen lu ko war a wuutu loolu yëpp it daañu xool nu ñu cay yeggee guerre ba ca Ukraine it du ñàkk waaye jafe-jafe yi ci wàllu dund gi ndax crise di nga ko dégg alimentaire tey réew yu bari soxna naata ñi ngi wax ni boo moyul bu ñu jëlul seen matuwaay dinañ yegg foo xamante ne dund dana leen jafe kon loolu dina bokk ci ndajeb G20 ba. incha allah merci beaucoup Fatou Kiné dem ci xibaaru biti réew yi seen ngeen ko egsi na muy Oumy Samb léegi dañuy jàll ci météo bi.